su la yàlla dimbalee ba nga julli gi correctement def ko ni mu waree jàppal ni yàlla effacé na say bàkkaar yëpp yu ndaw yi ak yu mag yi nga yëg ak yi nga yëgul yu nëbbu yeeg yu feeñ yi nga tay ak yi nga tayul yëpp yàlla jéggal na la ko. julli gi nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal muy salaatu tasbih. ci biir vidéo bi dinaa la wax naka lañ koy defee de A à Z sans ñu bàyyi benn détail mais balaa may ñëw ak yow ci loolu maa ngi lay ñaan nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad ñu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax lu baax fu mu ko xamee rek partagé nañu ko mosuñoo fàtte mosuñoo seetaan ñun xeet wi kon yàlla na ko yàlla dolli leer waaye yàlla na ko yàlla fay. bu loolu weesoo aussi ma ñaan la nga partager vidéo bi comme ça képp ki jullit daal di siy jot di si mun jëriñ ndax dañuy dund si jamono boo xamante ni bàkkaar dafa yomb lool bëri lool te nit ñi jaaxle xamul fu ñu jëm kon nag amaana vidéo bi mun na dimbali ñu bëree bëri ñun ñëpp daal di jot si salaatu tasbih xam lan mooy salaatu tasbih waaye xam naka lañ koy jullee. ñëw na ci xadis ñi ne xadis bi wér na ñi ne wérul waaye lu ci mënti am rek yow soo paree fii demal nga def sa salaatu tasbih ñaar yi mooy mun a am bu dee xadis bi wér na soo defee julli gi correctement niñ la koy jàngalee yàlla effacé say bàkkaar yëpp te loolu bénéfice la. bu dee nag xadis bi wérul julli gi nga julli day mujj nekk naafila waaye zikkar yi nga ci def yàlla bu la ko fayee bul xam nu mu toll kon dans tous les cas doo ci perte kon defal. xadis baa ngi nettali nii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa fekk bàyyi taxam bii di Abbas mu ni ko yaa Abbas yaa amma ala u'tika ala amnahuka ala ahbuka ala af'alu bika yow sama bàyyi tax bii di Abbas ndax duma la conseiller ndax duma la jox loo xamante ni boo ko defee yàlla jéggale say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi feeñ ak yi nëbbu yi nga tay ak yi nga tayul bépp bàkkaar di nga ci raxasu ba set wecc. Abbas ni ko kay yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay déglu jox ma ko waaye joxaale ko képp kiy jullit. naka lañuy jullee salaatu tasbih julli gi nga xamante ni képp ku ko def correctement def ko ni ñu ko waxee yàlla mun na la jéggal sa bépp bàkkaar boo defoon. li nga war a njëkk a xam mooy salaatu tasbih naafila la kon nag heure boo ko julli baax na mais suba comme ngoon. l'essentiel na bañ a nekk ci heure yi nga xamante ni dañ fa tere naafila li ci mel ni ginnaaw tàkkusaan et cetera. julli gi nag ñeenti rakk lay doon te ñeenti rakk yi du am sëlman maanaam benn sëlman rek lay doon. balaa ma lay wax naka lañ koy defee jàppal ma ñeenti baat yi ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. ñeenti baat yi moom ngay faral di wax daanaka ci position bu nekk ci biir julli gi. ñeenti baat yi boo ko xasee jàpp rek mun naa ne julli gi jeex na. da ngay kabaar nga wax allahu akbar nga jàng fatiha ak saar bu la neex balaa ngay dem rukoo nga jàng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga jàng ko 15 fois maanaam fukki yoon ak juróom nga soog a dem nga rukoo. soo rukoo ba wax subhana rabbiyal azim ñetti yoon ba pare nga tegaat ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga jàng ko fukki yoon ci biir rukoo bi nga soog a siggi. soo siggee balaa ngay dem sujjoot yi nga taxaw foofu nga jàngi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon nga soog a dem sujjoot yi. soo sujjootee nga wax subhana rabbiyal a'la ñetti yoon ba pare nga teg ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon nga daal di siggi si sujjoot bi nag daal di toog. diggante boobu balaa ngay demaat sujjootaat nga waxaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon mooy 10 fois nga soog a dem defi deuxième sujjoot bi. boo defee deuxième sujjoot ginnaaw boo waxee subhana rabbiyal a'la ba pare nga waxaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 fois nga daal di jugaat taxaw nag ci deuxième rakka bi. deuxième rakka bi la même chose soo jàngee fatiha ak saar bu la neex ba pare nga daal di jàng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 15 fois. su ko defee nga defaat processus bi c'est la même chose donc soo rukoo nga jàng ko 10 fois soo siggee ci rukoo bi 10 fois
nga dem nga sujjóot 10 fois nga sigg si sujjóot bi 10 fois nga sujjóotaat 10 fois donc noonu nga koy defee ba ñeenti rakk yëpp mat julli gi daal di jeex donc chaque rakka dina am 75 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su julli gi yëpp jeexee di nga am 300 tasbih mooy 300 subhanallah 300 walhamdulillah 300 wallahu akbar 300 la ilaha illallah kon pour tënk julli gi dama naan la soo kàbbaaree ba taxaw soo jàngee faatiha ak saar ba pare foofu danga fay jàng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom 15 fois donc saa yoo taxawee rek ci rakka bi 15 fois nga koy jàng yeneen yi ci des yëpp 10 fois la kon lii moo nekkoon salaatu tasbih nekk julli gu ama am solo nga xamante ni képp kiy jullit war na kaa def minimum benn yoon ci weer bi wala sax benn yoon ci àddunam ngir yàlla jéggale say bàkkaar di la ñaan nga partage vidéo bi comme ça képp kiy jullit daal di siy jot di si mën jëriñu yàlla defal la tiyaaba bi defal ma ko waaye defal ko képp kiy jullit incha allah kon fi salaam